Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq te baal àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un uxalbuka wa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci sunu benn témoignage bu ñuy def ci kilifa gu màgg gu rëy muy sëriñ Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fi bàyyi ko fekk baayam bu tedd ba di Cheikh Saliou mu nuroog lool demin wi sëriñ Saliou dem ñu nuroog sëñ Saliou ba nuroog moom aw demin. sëñ Saliou ginnaaw bi nga xamee ne tabaski nan ba bis ba dellusi 2007 ci la fi bàyyi ko ci ginnaaw suba ak àjjuma. sëriñ Cheikh Saliou it bàyyi ko fi tey jii ci àjjuma ji moom it biñ tabaskee ba ca suba ga. loolu nag dafa nuru woon sëñ Saliou xalxan wa xulxan nuru woon na ko ci bind nuru woon ko ci jikko nuru woon ko ci melo ba nuru woon ko ci demin. ku rëy ni ma ko waxee léegi dem na ku màgg dem na koo xamante ni lislaam jëmu ko koo xamante ni ak taalibe jëmu ko koo xamante ni ngor jëmu ko diini jëmu ko maandu jëmu ko ko amoon worma te amoon sutura te bëggoon sëñ Tuubaa lool moo fi bàyyi ko ñu sëñ Cheikh Saliou wuutu woon sëñ Saliou wuute wu rafet woo xamante ni wu jéggi dayo la. lu fi sëñ Saliou bàyyi woon rek sëriñ Cheikh sàmm na ko waggar na ko ñoŋal na ko yokk na ko tamit. xam naa tey bu fekkee sëñ Saliou du rus de rawatina ñu ne ko sëñ Cheikh foo jóge mu ne ko ca tool yi laa wàcce liggéey ca Xelkom. xawma luy gën a neex sëñ Saliou waaye jàpp naa lool dana ko ca bokk. sa tool ya nga sañcoon di ca liggéeyal sëñ Tuubaa di ca jàngaleel sëñ Tuubaa di ca yar foofa laa wàcce liggéey doon la ko sàmmal doon la ko waggar doon la ko yokkal sa liggéey ba fa laa wàcce liggéey sëñ Saliou dana bég. sëñ Tuubaa mi leen santoon tarbiya ak tarxiya dana bég. sëñ Cheikh yaakaar naa ne li sos yoonu murit damay wax ne daanaka kenn mënu ko ji. la sëñ Tuubaa waxoon ne rabbi asxaabaka bi himma wala turabbi bi darsi faqat. himma ak itte ak jàng ak jàngale ak yar ak tarbiya ak tasfiya ak tarbiyatu bi xaal sëñ Cheikh def na ko defin wu yéeme yaakaar naa fii ci yoonu murit yu mu jóge ku ko fi ëpp lu mu yor ci donga yu muy jàngal ak donga yu muy tarbiya amul. loolu moom yaakaar naa ñëpp a ko mën a waat. donga yoo xamante ni moo yor seen ab dund moo yor seen ab njàng moo yor seen ab yar moo yor seen ab tarbiya kenn ëpplewu ko ci yoonu murit amul kenn ku ñeme ëpp yëkkati loxoom ne maa ko ëpple sëñ Cheikh moom sëriñ Saliou doon leen dundal doon leen wodd mësul yëkkati loxoom wala mu yëkkati kàddoom ne diis na aw leen ma ci wala jàppale leen ma ci déedéet moom ko daa jàpp sëñ Tuubaa rek sëñ Tuubaa di ko jàppale rek jàpp sëñ Tuubaa di ko jàppale rek. ku baax dem na sëñ Cheikh mboolem lu ne sëñ Tuubaa daana ko def daana ko yare wala daana ko def daan na ko jéem a roy. koo xam ne da nga daan jàngale
di yar. Kiy jàng day jàng boole kook liggéey, ñi toll ci jàng di jàng, ñi toll ci liggéey di liggéey, boole kook jaamu yàlla. fu mun daara ju am na jàkk ju fa nekk joo xam ne dañ fay jànge, ñii dañuy julli, ñii di jaamu yàlla, ñii di liggéey, ñii di jàng xasida, ñii di sikkar si wax ne Sëñ Tuubaa da ko daan def lu njaareem sax daana ko def. te loolu ma ngi ko royee ci kër Sëñ Suhaybu nga xam ne fa la newoon. Sëñ Seex ku wut Sëñ Tuubaa la, ku ko wut ba am ko. wax na ne kër Sëñ Suhaybu buñ fa daan sëkk wala ñuy liggéey loo xam liggéeyi donga yi la, ci biir donga yi lay nekk di liggéey la ñuy liggéey. gis ngeen ko bu yàggut, yaakaar naa ne jumaa yuñ doon tabax di kuule da doon laxasaayu yor di tibb ci béton bi di sànni ñuy kuule. ñaata jumaa la fi bàyyi, jumaa yoo xamante fa mu ko def fun daan folan fa miinoon ak i caaxaan. ñaata stade la tabax yoo xamante ni dafa wuutu, daa wëlbati suuf sa def ko suuf suñ daan mooy yàlla, mu def ko suuf suñuy jaamoo yàlla, mu def ko suuf suñuy jaamoo yàlla. stade Mbàkke bi fii ci jumaay ji nga xam ne bi mu koy tabax waajuram a ngi fi, mu tabaxe ko ci yoonu corniche. foofu boroom xam-xam yépp yi xam suuf xam dëkk dana waxoon ni fii li fi gën a yàlla mooy ñu def ko centre commercial. moo tax centre commercial yépp daw wuti ko, doona ko jaay ñaata mooy njëg gi, yokk naa nangam, mu ne leen maa ngi koy jaay ku leen ëpple. na Seydina Ousmane demoon ku dikk rek mu ne la am na ku la ëpple, waaye moom it mu ne jaay naa ko yàlla suñu borom, def naa ko wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. laa ilaha illallah. nga dem Mbuur, dem Ndakaaru, pàkk bu nit ñi gën a xemmam ci wut àdduna moom mu wut fa yàlla. pàkk bu nit gën a xemmam ci wut àdduna moom mu wut fa yàlla, te di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa. ngërëmi doomi Sëñ Tuubaa moom lim ci am kenn xamul nu mu toll. da ko dale ci Sëñ Saaliw waajuram, Sëriñ Suhaybu, Sëriñ Abdu Laat, Sëriñ Abdu Xaadir, Sëriñ Murtala, mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi rek yëpp rek jigéen ñi ak góor ñi ñëpp boo demee këram ñëpp ngay fekk mu tudd leen ay doom, ndax bëgg gum leen bëgg ak di xeeñtu seen biir. jàmbaar wàcc na lool, jàmbaar wàcc na koo xamante nii mën naa wutu ku nekk, waaye kenn mënu koo wutu moom. Sëñ Seex li mu meloon ak li mu yan woon kenn attanu ko. loolu Sëñ Tuubaa di wax, Sëñ Musaa Ka doona yan ba nu yanoon xut bu yàgg wala yu te attanu moo ko yanoon dëngañ di wëy te tawatut balaaya. mooy Sëñ Seex Saaliw, tawatul dara. bu dee ci wàllu mbay mi bu ngeen ci demee doo ko ci man, bu ngeen demee ci wàllu tarbiya bi doo ko man, bu ngeen demee ci wàllu jàngale bi doo ko man, bu ngeen demee ci wàllu jumaa yi doo ko man, bu ngeen demee ci wàllu jaamu yàlla yi doo ko man, bu ngeen demee ci wàllu gàttal ab tànk doo ko man, bu ngeen demee ci maandu doo ko gën a maandu. ñaata nit la fi dégg ñu am ay problème. Louga yaakaar naa am na ko fi amoon kii ak feneen ak feneen, ku mu dégg ne lislaam a nga rangoñam nga fi bëgg a tuuru mu wallu ko. ñaata nit la taxawu fii ñoo xamante ni tey ñu ngi taxawal dara. doon ku mënoon a jokk ak mbokk tamit, doyloo woon Sëñ Tuubaa ba wutiwul dara. weggu ci Sëñ Tuubaa ba ñëpp weg ko. ñim fi jamonanteel ci kilifay àdduna ñëpp a ko wekk. moom lañ fi gis ay président ñëw di ko gane si te mës ta dem buntu pale moom. waaw te président yi jóge nañ pale ñëw di ko gane wala ñëw di ko seet si, waaye mës ta jege buntu pale moom laa wax, buntu pale mësu koo jege. ñi fi nekk ñëpp ci at yi mujj tey ay nguur li ko dale ci Abdoulaye Wade ba léegi ñëpp a ko wekk. du leetaram, du bataaxelam, du téléphone am, ñëpp a ko wekk. ndax wekk gi mu wekk Sëñ Tuubaa rek
moo taxoon ñëpp wekk ko ku nekk bëgg a jaxasoog moom ku nekk bëgg a féeteeg moom mu féeteeg sëñ Tuubaa rek yal nañ ko yàlla fayal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax maa ngi fàttaliku benn bis mas naa faa dem ba muy dem mu dindi 10 junni jox ma ko ma ne ko sëñ bi di dem moom kii maan la dama ko kii rek maa ngi jéggulu rek mu ne ma dee daa am lu ma la ci defal lu ma la ci defal boole naa la ak sëñ Jili sama doom ji loo bëggati wala loo soxla rek boo ko jokkoo ak moom dina ko kii xanaa loolu sama kii rek waaye sëñ Jili yaakaar naa dina ko dégg keroog sëñ Abdou Lahad Jaxate mi ngi toog wetam sëñ Abdou Lahad Jaxate mii ñëpp xam moom sëñ Cheikh Jaxate loolu fa la ko fekk yaakaar naa bu ko déggee xam na ko moom kon ñu ngi koy ñaanal bu baax yal na ko yàlla tàbbal àjjanay firdawsi di jaale njabootam sëñ Xaadim di ko ñaanal bu baax a baax yal na ko yàlla tëbb kàttan ak wér di ko ñaanal baax siyaare sëñ Jileeg ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaare njabootam gu góor gi soxna maam Busa ñu jigéen ñi ñëpp rek ñu ngi leen koy siyaare soxna Ndey Ndaw Baay Faalam la woon Baay Faalu sëñ Seex la bari na ku jariñu ci sëñ Seex wala nga am ca ci moom la jaare yàlla nañ ko yàlla fayal yoonu murit de li ñuy wax kënu ak branche ak ab sooroor bu rëy daanu sax bu rëy daanu sëñ Seex daa ñagoon yoon wi daa défense woon bala nga ab défense la woon ci yoon wi bu rëy boo xam boolewu ko coow boolewu ko wax waaye jëfam moo taxoon nit ñi wekk ko wegaale sëñ Tuubaa mu protéger ko ndax jëfam joo xamante nii yal na yàlla tàbbal ko àjjanay firdaws yàlla na gisee baayam bu baax bi nga xam ne te sëñ Seex ñi ko xam ñëpp loolu woykat bi wax naa ci nekkuk baayam la xëy ne léegi loolu woykat ba doon way sëñ Seex Awa Balla xuma waaye loolu mooy lii bi fi sëñ Saaliw yi nekk la ko tàmbaloon bay ñi ko dàq ci yoonu murit ci la bokk ñi ko gënoon a man ñi gën a mën a tarbiya maanaam lekk lu lew moom ci sëñ Seex lan ko gën a xame maanaam bay di dunde ak lekk lu lew koo xam waxtu wu nekk ma ngay liggéey jaamu yàlla ak liggéey li ñu wax al ibadatu wal xidma loolu moo doonoon mbiram ñu ngi koy jaale jumaa yi ak jàkka yi ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg wala nu ci mujj ko rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor